na consultant yi nañ wax. waaw Cheikh Ahmed Cissé ñu ngi lay nuyu si Dakar yi. maa ngi lay fay bu baax a baax. ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal sutura Cissé. amin yaakaar naa ne signature Balla Gaye numéro 2 ak Siteu jàll na fi. signature ba na mu demee ak ban xalaat nga ci am ak ban jàngat nga ci am Cheikh Ahmed Cissé ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2 ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura Cissé noo gisee signature contrat bi. man gis-gis bu bari laa ci am mais suma analyse signature démb bi neexul. ni ñu doon xaaree signature bi ak ni mu demee man benn réussir laa ci gis. te sawaruma wax ko parce que borom a ngi toog wax naa ko suma live sànq. ma ne leen Modou Mbaye professionnalisme ba mu ci def dafa jéggi dayo mais man bu nit toogee du mu mën a wax ci moom. daf may gën. mais niñ doon xaaree signature bi ak ni mu demee démb ku nekk xam na ne neexul. Ibra Naajo temps biñ ko jox dafa ëpp te fuñ ko dugalee baaxul. Modou ngi taxaw mbasa ba sonn kenn faalewu ko. léegi nag li waral loolu dama jàpp ne organisation bi dem ngeen ba xam ne essuwee ñu jox Ibra Naajo temps boo xam ne fañ ko joxee baaxul te dafa gudd. mu nekk fa yaa kenn xamut lan la war a wéy rek te pourtant mën na wéy ndaanaan la mais fa mu duggee baaxul Fadam mën nga wax xam-xam ñu laajee la foo xam ne ka war a wax boo waxee ci digganteem loo wax du sax nit ñi par exemple tey boo demoon Touba sëñ bi war a yëkkati kàddu loo wax dana la ndoppil moom leen bëgg a dégg mais yow sa bopp démb suma live wax naa ko coowi làmb ci ji jamono yaa ko am wax ci làmb 22 000 personnes daje ko keneen amu ko fi professionnalisme ci micro central ci làmb ak organiser télé xale ba lee toog ci kaw la waa Fadam nan la Siteu mun a amee combat ak Modou Lo mën naa comprendre ne combat bi da ko ëpp doole parce que mérito wul bëree ak roi des arènes ci technique ak lenn lu mooy mbooloo mu wax la mu wax ci yow ak buur géwél ñu passé mu ñëwaat war koo waxaat loolu yabaate la nangu bi nga ko nangul nag moo ma métti ma yow question nga ko laaj parce que contrat la moom wax ak jëf leen ko signé ñu dem signature contrat loolu pour lan la du wax waa nan la Siteu mun a toogee nga posé question mu ne la lu waaw ni sandel bi lan moo si yónni Siteu sandel bi yow pour lan yabaate la yow waruloo ko nangul séqu leen ko doo moromam wax moo ko fa indi laaj moo la indi na tontu say question te dem yoonam léegi nag man su ma doon yow ni nga ko accepté pour la deuxième fois du ma ko nangu dama koy tegal xarta boo xam ne téye micro bi di ko laaj question yoo xam ne foog mu énervé te du ma ca yem de du ma la saaga du ma la xas mais suma live bi nga xam ne promoteur yëpp a ngi seetaan te moromi mbër yi di seetaan ménager yi di seetaan dinaa la fi teg loo xam ne benn semaine yow di nga jënd galaas suma digganteeg yow di nga ma jox cër parce que yow Fadam waxuma la mbër waaye géwél yi sax da nga leen di respecté waxuma la géwél yi waaye tëggkat yi sax da nga leen di respecté mosoo yàq signature bu yàggul ñu ngi la doon tooñ signature mais bu la neexoon taxaw am nga ni ñoom mais jàmm ak liggéey moo la yóbbu lan la Siteu di mun a amee yabaate ci yow ci combat Modou Lo war ko amaat ci yow man loolu du lu may accepté boobu neexuma parce que yow suma gaañ nga neexuma parce que professionnalisme waru ko may mu jàll nit sandel bi yooni Siteu nekku ci foofu d'accorduma beneen bi mooy psychologiquement damaa gis ne Siteu démb den koo dominer te li tax ma gëm ko ci moom laa ko déggee moom moo wax ne bu ñu yàq ay waxam lu tax bu ñu yàq ay waxam am na ñuy seetaan làmb seen yoon nekku ci te ñooñu di seetaan làmb suñ déggee yenn wax yi dañuy ñaanal mbër ça veut dire que gëm na ne sëriñ yi bañ neen ko mere neen ko ci ni mu waxee ak Balla psychologiquement ba pourquoi ngay wan Balla ne da ngaa faible muy benn ñaareel ba Siteu ci boppam dafa def benn erreur démb moo daan harcelé Balla Gaye dafa bàyyi Balla moo dominé signature bi Balla wax ba Modou bi mu ko laajee daf ko ne waxuma ak yow Modou moo ma war a laaj mais du yow Balla Gaye moo ne Modou Mbaye ne laaj ko ci la tontu yow bi nga ko laajee Siteu ñemewut a tontu sa question yow Fadam dafa defanteeg yow am fu mu la yemale donc kon signature combat démb bi neexul tellement yemul ci neexul Siteu defu fa dara lu baax yaa ngi dégg. mais Cheikh Ahmed Cissé fu may ñëw ak yow mooy. Siteu ba pare mais Cheikh bi Siteu defu maanaam yow ban prestation nga bëggoon Siteu def ko nan nga bëggoon yow maanaam ci digganteem ak Balla Gaye moom mu liwee ko mu defee ko mu yaay. non xam nga Siteu mooy xale. moo gën a bëri wax.
waxam ji moo jaay làmb ji. ci laay fu Fadam bii moo yëkkati làmb ji yëg ko benn niveau. léegi Siteu li mu waroon mooy foncer ci communication ba mu amoon déstabiliser Balla Gaye parce que Balla Gaye moo taxawee taxawaayu Tyson Siteu moo taxawee taxawaayu Balla Gaye. bi Balla yëkkatee niveau bi ba foofu lu Tyson def du dafa gerte dem. mais Cheikh est-ce que lamb ji desul. lamb ji lan moo desati. des na beneen jàkkaarloo. mais fii léegi géey na lamb ji daraja ji wàññeeku la. bàyyi léegi la laa say Cheikh bi nag laay bàyyi docteur si réagir après. géey na léegi Siteu li mu waroon. balaa docteur si la ñëw dafa mel ni Cheikh Ahmed Cissé la nga doon xaar ci Siteu ci diggante ak Balla Gaye lan. li ma doon xaar ci moom mooy wax ci bëri ji mu nekkee mu continuer wax ji mais démb. ok dafa jënd galaas dafa mel ni dañ koo laal psychologiquement Siteu nekkul démb Siteu bi ñu daan xam signature de combat ci 5 combat yu mujj yi Siteu wanewut loolu démb def fa dara Balla Gaye moo wax ji moo wax li am fayda moo wax li ñor yëpp lépp Balla Gaye ko def démb Siteu toog mel ni lu kenn xamul. donc man gisoo ma ko. non man loolu laa gis. ndax loolu tamit tax na tos te ibil sa caméra bi tos man li may xaar ndax loolu tax na Balla Gaye ko ne combat bi ndax nekku Siteu tamit daa ñëw nekk def stratégie ci combat bi nga xam ne ci la jëm. mais stratégie bi daf ko wàññi doole bi mu amoon xam nga Siteu avant combat rek la am droit mooy wax ju bëri ak wax ju ñàkk fayda ak waxi xamadi rek la ci am. tos ibil caméra bi. daa ne xaa Balla Gaye sa mbër. moom laa faral ci combat bi mais du suma man Balla laa faral ci bii combat mais du suma laa bëgg feex bi man yow rek laa bëgg. waaw man Eumeu Sène mooy suma mbër ci làmb ci ak Sokh ak Ndiaye Tine waaye Balla Gaye laa faral ci bii. d'accord naa de. tos ibil caméra bi mais man lii sama problème ci làmb Cheikh Ahmed Cissé dafa mel ni sa diggante ak Siteu da nga ko bëgg a def benn règlement de compte te ko ay argument ak ni ma la xamee ay argument dafa nekk ci yow xam nga dama jàpp ne nga tegal ñu ay argument daf ñuy gënal fuuf nga tey jii nga ñëw waxee sa diggante ak Siteu. non mais argument dafa weesu yow nga seetaan ko yow Fadam mu óor la ne yeneen ibil caméra bi mu óor la ne yeneen signature yi Siteu lekk rek la defut Balla Gaye waaw ñu tesee sa live mu leer la ne Siteu lekk rek la ko deful Siteu di jël yeneen interview mu leer la ne lekk rek la defut Balla Gaye mais bi yoon defu fa dara Modou mu ngi fa yaa ngi fa woon Fadam xam nga ne signature bi géeyoon na. géeyul de Cheikh Ahmed Cissé def na fa dara de. non signature bi géey na yéen bokkuma ak yéen position parce que yow Modou da ngay def promotion làmb bi moo tax démb yaa sauvé signature bi yow mais man li ma lay wax mooy signature bi mënoon na gën a neexee nii ëppoon na nii. mais Cheikh Ahmed déjà dañoo amoon ay problème technique. waaw problème technique yi bokk na ci mais réglé waat ngeen ko problème bi mooy yàlla daw bi moo defut lam daan def démb. Balla Gaye moo jël initiative wax ak moom la preuve yow Modou saa yu mbër waxee nga ne ko wuyul mooy xam nga ne point boobu bu ñu fa demee safara génn ci làmb ji yow soo ne wuyul rek mais bu neexee da ngay bëgg ñu noppi yow sa silence mooy neexal làmb yi mais yow yaay wax wuyul loolu Fadam wax ko mu wuyu foofu mooy gis nga point bu mën a neexal ñaata yoon nga wax wuyul démb wax nga ko ñetti yoon pour mu tàkk maa ngi seetaan damay seetaan parce que Balla moo wax ba yow bi nga ne Siteu ne Balla bul ma laaj Balla na la Modou Mbaye laaj ko loolu pour signature bi mën a jax la preuve dagg-dagg yi démb demul compte boo dem lam dagg la ka lay dagg wax yi bariwu fa fam demee bay neex Maxime Bergane yéeg tàqale leen ñu tàqale ko mais kon signature bi professionnalisme mu ngi ca démb ñaari mbëri wane neen cër joxe neen respect mais dama la bëgg a wan ne alhamdulilah nañ waroon na neexee affaire bi jax neexeewul noonu démb jaxeewul noonu alhamdulilah rabbil alamin Matar Mbaye nuyu naa la